nekkoon naa jaam ci Madinatu Munawwara nekkoon naa jaam ci Madinatu Munawwara yonent bi jënd ma ci alali boppam yonent bi jënd ma ci alali boppam def ma jiital xare ma ngàbb drapeau bu weex bi yéebal ma ci xare Muxtasar ma ngàbb drapeau bu weex bi ànd ak mbooloo mu néew ñu jàmm fii xeej bën baa ngi nii wane naa la ko ma faata nekk ci ngunu yi ci asamaan ba saa yi mu soobee sunu borom mu delloo saat ma ci lëtati su gàddaay gi tolloo ci junni at ak ñetti téeméer fanweer lañ ma delloo saat àddina ana waa kër ga Saydun ibnu Harisa noonu laa tuddoon Saydun ibnu Harisa waaw doomu aadama xoole sa jëma sa jëmm niroom déglu sa kaddu ma sa kaddu niroo mu gis la ngay lekk di naan lu mu xool ci nit ñi xool ko jëm mu niroo mu dee ndax yaa ngi ñoom a yem waaye fekk na waroo baa nga ci biir waaw fa fadile rusuli alal xibaar yi ka fadile ala ahli kasfur ni yonent gën a ci nit ñi ni ma yàlla gën a ci ñu moon baati inna allaha lamani xelman bila sayx bila kutubin xalami yàlla xamal na ma xam-xam boo xam ne du sëriñ du bind ci xalima ba ma gane àddina bala ma xudal alayhi salaatu wasalaam fuppe na la mu ci xilmu diraaye ba nga bëgg a feesu fecc de ma xilmu la dili diraaye ci na wane ne ci nit ñi la dili ci ne mën nañu ne ci biir suuf nit ku ma gis yàlla xamal na ma fu ñu ko bind ak fu mu jëfag la fi ci moom bu nee dem àjjana bu nee dem safara bu xol ba leer bu xol ba lëndëmee bu bëree bàkkaar bu nee bàkkaar lépp maa ngi ko gisee ndox moo sol ci biteen doom yi dox ci digg maa ngi janoog ñoom moom xam góor la wala jigéen malaayka yi dox ci kaw asamaan di wàcce ngelaw yi di walbati ngelaw yi di wàcce ndox yi di wàcce ndox yi di walbati ndox yi di fam nit ñi nii mën a gisee laa leen di gisee doomu aadama nag booy wax ni moom di lekk ni moom di naan ni moom dañuy defee ne yéen a yem waaye waroo bàgg ci biir waaw Sëriñ Alxasan Salaam dafa wax ci audio bi ne nekkoon na jaam jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi jënd ko ci alal boppam jox ko drapeau bu weex bi yebal ko ci xare Mu'tata mu ànd ak mbooloo mu néew daal di wax ni jam ko fii xeej jam boobu nag mi ngi nekkoon ci faaru ndijooram daan na ko wone ñi min jotaayam ñëpp wan na leen ko wala ñu si bëri wan na leen ko nee na mu faatu nekk ci ngundi ci asamaan ci xare Mu'tata la faatoo nekk ci ngundi ci asamaan maanaam ci niir yi ba saa yi su mu soobee suñu borom dellu sot ko àdduna ci amal lasasin bi gàddaay gi tolle junni at ak ñett téeméer ak fanweer la ko suñu borom dellu sot àdduna nee na jamono boobu nag moo ngi tuddoon Zayd ibn Haarisa mi ñuy dégg nee na moom la woon amal lasasin yamoo ak li Sëriñ Tuubaa di wax ne raamu masiri ila Jurbel la daal lasasin yamoo ak at mi Sëriñ Tuubaa di ñëw njaareem ci Alayhi salaam si la feeñat àdduna ba mu jugee ci xare Mu'tata muy toll ak 1912 Sëriñ Alayhi salaam nee na doomu aadama yi bu ñu xoolee sa jëmm seen jëmm ak sa jëmm niroo ñu xool la ngay lekk ni ñoom di naan ni ñoom di wax ni ñoom seen kàddu ak sa kàddu niroo dañuy yemale seen bopp ak yow ñu defa ne yéen a yem waaye fekk na la leen utale mu ngi ca biir te kenn du ko gis daal di wax ni ka faddal rasuli ala xibaadi ka faddala nii ala ahli kës ni suñu borom di la def yonent bi ci doomu aadama yi noonu la ma gënalee ci ñim jox kësu daal di wax ni inna allah allamani ilman bila kutubil alami yàlla xamal na ma xam-xam boo xamante ne nii du lu ñuy bind ci xalima daal di wax ni ba ma ganee àdduna fa la ma xudar alayhi salaatu wasalaam fëkkee naan la ma ci xilmu diraaya bu may bëgg a feesal mu feccale ma ilmu laddaniyu daal di wax ni diraaya ci la ko suñu borom di wane lépp lu nekk ci nit ñi laddaniyu ci la ko suñu borom di wane lépp lu nekk ci biir suuf Sëriñ Alxasan Salaam teg ci ni nit ku ma gis yàlla xamal na fi nga ko bind ak lañ def ci moom bu naree dem àjjana ak bu naree dem safara bu xol ba leeree ak bu xol ba lëndëmee bu bëree bàkkaar ak bu néewee bàkkaar nee na lépp moo ngi koy gis ni ndox moo sol ci bitéelu verre ni ngay janoog bitéel bi di xam fa ndox ma yem ak la ne ci biir nee noonu laa koy gisee daal di waxaat ni doom yi nekk ci ndigg doomu aadama yi maa ngi leen di gis nii ma la gisee laa leen di gisee maanaam nit ku mu gis nga am soxna ak nga ñàkk am soxna am nga amagoo doom nee na doom yi nga war a am
maa ngi koy gis sa ndigg li ma jàkkaarloog yow di xam ndax góor la wala jigéen la. daa di wax ni malaaka yi nekk si asamaan si yu wàcce ndox mi ak kiy jël nit ñi moom mbooleem malaaka yi yëpp suñu asan salaam nee na nii ma la gisee di jàkkaarloo yow di la gis noonu laa leen di gisee. daa di wax ni nag doomu aadama bu xoolee sa jëmmam ak sa jëmm niroo mu diglu sa kàddoom ak sa kàddu niroo mu xool la ngay lekk di naan ni moom mu defee ne yàgg moom yéen a yem waaye fekk la leen war la mu ngi ci biir ay wax yi suñu asan salaam di kàddoom yoo xam ne amaana suñu borom deful mu leer ba ñëpp mën koo dégg ñu siy jaaraat ci doon jaar ci kàddu yi di seen mbokk Adama Alxasan Salaam seen mbokk Adama Salaam. wax yi ngeen dégg nag ay wax yi sëñ Alxasan Salaam yoo xam te ne dañ cee jaar di ko leeral yokkuñu si wàññi wuñ ci ngir ñëpp mënuñoo dégg wax ji ba mën koo xam waaye lépp loo xam ne wax na ko ci rek teg na ci loxoom ba àdduna yëpp rawat na Sénégal teg seen bët. nit ku mës a gis tey wax na la bàkkaar bi ne ci yow bu dee def nga ko boo wax la nga ko seqaloon ak na ngeen ko defee ak la la ci topp ci bàkkaar ak bàkkaar bi fan la jëmee. armeer yu mës a dugg itamit day ñañ fay mbugal dina jaar seen tur ndey seen tur baay wax dëkk bañ dëkk wax la lañ defoon te ñàkk fekk ñëpp dinañ ne loolu defoon na ko te ma ngi fay doog a dem. daana toog it daan ne malaatul mawtee gi ne day diw lay jël si balaa mat minute wala ñetti minute wala waxtu nga dégg ñu yuuxoo ko kon dem na. loolu lu ne rek teg na ci loxo ba ñëpp gis ko. suuf sum taxawaan it mooy wax Sénégal or baa ngi fi ak pétrole bi yàgg na te lépp tey feeñ na lépp loo xam wax na ko fi rek teg na ci loxo ba ñëpp teg seen bët. seen mbokk Adama Alxasan Salaam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.